salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ni seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme niñ ko baax di def rek chaque instant ñu ànd ak yéen ci liggéey bi muy information yi wala boog ñu ànd ak yéen sax ci ay waxtaan ay leeral tey nag ñu ñëw ci li nga xam ne si mooy waaj di bëgg a ñëw muy précompilation yi nga xam ne moom lañ jub muy le 1er juillet ba le 31 juillet 2025 buñ paree ci précompilation yi incha allah le 1er octobre ñu war a def click day bu ko yàlla dogalee ñuy ñaan yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm waaye ñu am lu ñu ci leeral bu baax a baax nag ndax xam ngeen ne précompilation yi bii passé ak bii nii dafa am wuute ndax bii passé dañoo joxe woon quota bu bari ñëpp bokk ci nag waaye bii it quota bi ñu joxe bariwul te it daa am rek ñun ko jagleel bii passé li taxoon quota bi bari muy que ne dañ cee boole woon yëpp. maanaam dañ cee boole woon ñi nga xam ne ñooy yor ay usine boole ci ñi nga xam ne ñooy yor ay tool boole ci ñi nga xam ne ñooy yor ay restaurant boole ci ñi nga xam ne dañoo bëgg ku leen liggéeyal seen biir kër waaye mel na ni bii ñëw nag moom dañ ko wàññi ba nga xam ne wàññi nañ ko bu baax a baax te quota yi it bariwul maanaam tey liñ ci wax rek mooy Turistico ak Alberghiero ñoom lañ wax ne ñoom ñoo mën a def déposement yooyu kon nag ma ci bàyyi loo xel rek suñu mbokk yi nga xam ne maanaam ñoo bëgg ku leen déposer kayit ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy jël xaalis yi di déposer nit ñi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne bii passé moom jafe woon na lool ba léegi sax dafa jafe ndax yu ci bari génne sa numéro oso sax taxul nga am passeport taxul nga am visa yi maanaam visa bi sax maanaam am numéro oso joxul nga am visa kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye bii ñëw nag dafa gën a doy waar ndax bii ñëw moom ñu ci bari xam ngeen ne restaurant yi fii sénégalais yi ay restaurant bari wuñ ko fi ay hôtel bari la wuñ ko maanaam ñu ci bari nag kon buñ koy déposé rek dañuy dem lijjantil contrat yooyu wala ñu lijjanti ku leen ko déposé ci mbir moom te loolu it mën na andi ay gàllankoor yu bari yoo xam ne ci ki nga xam ne mooy ñëw lim koy andil ay gàllankoor mooy bu ñëwee maanaam pour ñu toppatoo ko ba mu am ay kayit loolu lañ ci andi gàllankoor deuxième bi it mooy que ne bu déposé diggante bi nga xam ne ci la numéro bi di génn ak diggante bi nga xam ne ci la visa bi di génn côté boobu it xam ngeen ne am diire bu xaw a yàgg boo xam ne léeg-léeg rek mën nañ ne sax ki nga xam ne woon moo soxla woon pour liggéeykat bi mën naa sax deltu ginnaaw te boobaa it maanaam duñ la jox visa waaye ñu gën cee bàyyi xel ci ñi nga xam ne si ñooy teel di laaj xaalis nañ ci bàyyi xel bu baax a baax am na ku ma dégg koo xam ne wax dëgg maa ngi koy dégg muy récupérer ay nit ñu bare di leen laaj 25000 pour mën leen a déposer mbokk yi 25000 pour la ko laaj pour déposer la ci flux yi ñëw man jàpp naa ne loolu déposer lu la kon 25000 yooyu la bëgg jël parce que it gis naa ne am na koo xam ne it démb rek dégg naa am na ku ne ma am na koo xam ne 50000 lay laaj pour mu déposer la mbokk yi 50000 25000 ku la ko laaj néew ma maanaam du la déposer de waaye it bul ko yaakaar ndax nu la soy maanaam ndax flux yi maanaam li ci gën a tuuti mooy que ne marque boolu bi mooy 16 marque boolu bi rek 10000 la moo ci gën a ndaw yeneen yi ñëwagul yeneen yi ñëwagul kon nag bu la laajee 25000 ne dana la déposer loolu moom doy na waar waaye nag na ngeen ci def très attention. may ñëwaat ci flux yi nga xam ne moom lañ jël mu juillet yi képp koo xam ne jox nga ci sa xaalis jàppal ne joxe nga sa xaalis rek waaye 99% jàppal ne man ngaa bañ a am waaw ndax quota bi bariwul te ñiñ ko jagleel maanaam it xam ngeen ne restaurant ci réew mi ak hôtel yeeg yooyu maanaam ñi ciy liggéey ñu soxalu nit ñu bare comme ñi nga xam ne dañuy liggéey ci yeneen côté kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax lii leen ne woon nañ ko leeral tey pour ñu bari bàyyi ci xel bu baax a baax ci li nga xam ne mooy flux yi ñëw buñ commencé le premier bu commencé def leen ci ndànk képp koo xam ne suñu borom tudd na rek nga war ci am incha allah dañ ci am waaye nag bu leen yàkkamte bu leen joxe ci seen xaalis doo xam ne si ne xamu leen da ngeen am wala doo am xam ñëpp sax xam nañ ne flux yi moom ku ciy déposé maanaam dangay tàntasance rek man ngaa am man ngaa bañ a am looy def nag te xam ne man ngaa am man ngaa bañ a am nañ ca def très attention bu baax nga mën caa jox xaalis bu bari waaye li problème yi mooy que ne nit ñi it dana laaj xaalis bu bari ndax
ku la bëgg a déposé dana la jëndal contrat wala mu wutal wala mu lijjanti la ku la defal contrat yooyu yëpp ci biir bokkut ak bii paase nga xam ne boo gisee am Mansour maanaam moo xam ne yor na kër di liggéey bu boobaa mën na laa déposé lu maanaam fu ngeen juboo rek boobaa moom foofu ngeen di juboo waaye tey nag dafa bokkul ndax Mansour tey mënut a déposé kenn parce que Mansour amul restaurant Mansour amul hôtel Mansour maanaam liggéeyul ci yooyu kon lu ci bari it maanaam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne mbir yi daal nii la demee xaalis yi tey leen ko ba ngeen ko jox ni ngeen ko joxe ci lu ngeen xam te ku ngeen ko jox it na ngeen jàppal ne jox ngeen ko loo xam ne si 99% jàppal ne mën ngaa ñàkk loolu la ne woon tey nañ ko andi baaxee ñu ko ndax xam na boobale ñi ñaa ngi ñuy contacter di lu laaj mbir yi fu mu toll ak nan lay demee nan lay demee nii lay demee képp koo xam ne si am nga ku la mën a wutal fii maanaam contrat boo xam ne dafay yëngu ci wàllu restaurant yi wala dafay yëngu ci wàllu hôtel wala dafay yëngu ci côté yooyu touristique boobaa mën nañ laa may visa nga ñëw kon nag loolu mooy mbir mi nga xam ne le 1er juillet lay am précompilation bi war a jeex le 31 juillet le 1er octobre ñu daal def kili day kon mbokk yi loolu mooy benn point bi nga xam ne war nañ ko leeral ci mbir yi ñu leeral ko beneen bi mooy que ne ñu ngi koy andi di ko leeral ñu bare ndax xam ngeen ne fan yi nii le 8 ak le 9 juin dana war a def benn vote boo xam ne pour li nga xam ne mooy nationalité yi ñu wàññi état bi nga xam ne kii at yi nga xam ne maanaam ku fi nekk résidence danga war a am résidence 10 ans soog a mën a am nationalité loolu ñu bëgg ko wàññi def ko 5 ans loolu it ñoo ngi ñaan ñëpp rek képp koo xam ne yor nga passeport italien di italien maanaam mën a wote na nga dem wote ndax it jàppal ne yow boo amee it maanaam nationalité maanaam keneen maanaam sa mbokk wala sa jarbaat wala sa rak wala sa doom mën naa ñëw ëllëg moom it soxla nationalité boobu te boobaa da nga ko yombal ngir wote googu nga wote da nga ko yombal. beneen bi it ñoo ngi koy dégg fan yépp muy loo xam ne si sunu jëwriñ sunu xarit di Mahmoud ñu gën koo xam ci immigration point italia moom it wax dëgg yàlla di ci def ay leeral yu baax a baax mooy xam ne li nga xam ne moom lañ tudde juramento bi te it ne ñuy bàyyi xel ne am réew boo fa nekkee lu mat fukki at waxuñu la rek dangaa nekk ci réew mi fukki at waaye dangay am résidence fukki at ci réew mi kon loolu jàppal ne am nga fa lu ëpp fukki at réew nag boo fa nekkee am fa lu ëpp fukki at maanaam liggéey andi la fa wala boog sax maanaam nga ñëw fa ngir sàkku xam-xam war ngaa mën a jàng ca làng ba wala boog nga wut ay jumtukaay yoo xam ne ca làng ba danga ci mën a wax boo toogee fukki at juramento yi ñuy wax maanaam boo ko xoolee tekk bi rek mooy waat nga xam ngeen ne Italie moom loi mooy que ne maanaam buñ lay jox seen nationalité dangay waat wax liñ la bëgg a wax loolu lépp kon juramento comme niñ ko defee woon ci vidéo yi passé ñu leeral leen ko ngeen dégg ko kon teyit maanaam loolu mooy juramento wàllu côté waat la comme ni nga xam ne rek maanaam comme boo xoolee l'islam boo ciy dugg dangay maanaam dañ lay wax loo ay baatu seede yi mooy rek maanaam wan ne yaa ngi dugg ci l'islam te jàpp ne ni yonent bi rek mooy mooy ngeen gi mbindeef yàlla rek mooy buur loolu yëpp it ay baat yoo xam ne la ay baatu seede la waaye it ñoom it booy dugg seen maanaam bu ñu la jox nationalité dinoo bëgg nga waat wax li nga xam ne si moom it moom lañ gëm te boobaa nag wax dëgg yàlla nag réew nag boo fa nekkee fukki at nag wax dëgg yàlla war ngaa mën a waat yooyu semaine bi passé rek am na benn juramento bu ma demoon mais li ci gën a doy waar sax mooy kooku noonu am na fi 20 ans bi ñu xoolee neen am na fi 20 ans te maanaam liñ ko doon wax dañ ko koy wax maanaam dañ ko waxal mu koy toppandoo mais ki koy waxal sax mënut a wax sax normal bu jub waxuma naa nag moom mu koy liir kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci loolu it ne lu am solo la am réew boo fa nekkee maanaam da nga te nga xam ne yaa ngi ci réew ma da ngay def la waa réew ma def maanaam jàng moom du wees te xam ngeen ne réew mi loi bi mooy jàng du wees boo fi amoon 80 ans it bu la neexee tey nga commencé jàng ba nga amee 7 ans ci jàng foofu nga maanaam foofu ngay dal jëm kaw kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon nag mbokk yi ñoo ngi leen di ziarat bu baax a baax di jégalu nag fan yi yëpp moom dañoo xawoon a jàpp moo tax live yi ak vidéo yi yooyu xawoon a tardé waaye incha allah ñoo ngi desuwaat ànd ak yéen ci liggéey bi
incha allah ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne maanaam vidéo yu mel nii nag moom ci YouTube bi rek lañ ko mën a defee ndax xam ngeen ne moo ñuy jox espace bu baax tayit maanaam lu ci bari li nga xam ne TikTok da koy bañ moom du ko bañ tayit xam ngeen ne am na ñoo xam ne suñu vidéo du leen neex maanaam bu vidéo yi génnee TikTok rek dañuy def tout pour ñu maanaam ñu supprimer ko ñu dindi ko loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye kon ñoo ngi leen jox rendez-vous fii ci canal bi di YouTube bi di Darmanko TV di sàkku it képp ko xam ne yaa ngi gis vidéo itam neex la nga abonné wu ndax yokk canal bi doole ba nga xam ne buñ dugalee benn vidéo rek ñu bari dañ ko mën a gis kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous incha allah ci kanam tuuti xam naa ci live bi di leen ñaanal jàmm jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah